Hey,
وين dañu ma sama desu dañu yàqul jël wax yàqul wala ba ñëw yaa ba jël waay rof yàqul jël safali na koy safal gerte yee ñu tàmbal Youssou sa doon ko bis Siteu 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 douzième gaynde ga Siteu douzième gaynde ga Siteu ay waay mana mbay nga na mbay biram du bëgg tëngul ma jojo digal ma ca gondal lu rëy dama dara way tey ay waay ma dara way yaa jara waay ma dara àndal tey fii Siteu yaa dara way yaa dara àndal di ko man Siteu tey ay way xoolal ma lii déggal ma lii seetal ma lii bi neex na waay sa loxo ca kaw ku Gaynde Njaay sa loxo ca kaw équipe nationale bu Sénégal topp leen ko rek bañ a baloo koy dëggal asida asida yamin bi bay faal bi baax bi la ilaha illallah bay dem maa fële bàyyi ko Siteu déglu ko déglu ko rek tas ba tas ah waaw waaw day tëgg de yow père asalaamaaleykum. demal fils kaay doxal père moo ma jox micro bi de. waxal maa jigéen. père Mbaye Gueye. fils rek kii buur la. nanooy nga ni tey nag bu séeréer bi tey sëtu dogo mooy wax sëtu dogo. surtout dogo waaw. Mbaye Gueye kii buur la. wallaay buur la waaw bu ma ko waxee njiit taxul ñu wax de. ba juddoo ba léegi fii lañ ko fekk. waaw waaw mu ñuy bëggal. bëggal suñu papa yi. bëggal suñu yaay. ah bëggal ay doomam. kon man leen rek laa la wax. yow yaa baax. ndeysaan yàlla sa jaamu yaag. waaw waaw yow yaa baax. tey laay fecc ba nga xam lépp dëgg. nga ni looy def tas ba Baye Demba. bàyyi dem ba xamante ngeen waaw sëñ ñu Biram Gueye. waaw waaw suñu doon sama équipe a ngi nii. waaw waaw fépp bu weesoo bëre dama mën a fecc. ndeysaan waaw. déglu ma ne loolu maa koy wax su weesee bëri dafa mën a fecc dëgg la dëgg la wala tàggoo la. d'accord na lay defal ko ay Siteu yamin bi bay fal bi yamin bi bay fal bay dem ba Youssou sa doom a goog la ilaha illallah kay ma ne nanooy wax na leen ko de nee na bu weesoo bëree dafa mën a fekk dafa mën a fekk dëgg la xale dëgg bi la daanaan la ay Siteu yàlla nga gudd fan waay lii mooy Sénégal topp leen ko tey Siteu douzième gaynde Siteu douzième gaynde Youssou sa doom a ngoog Siteu tanaan la tey xaaral ubbil leen ko ubbil leen ko bu baax waaw voilà da ngeen koy fekkee boobu la da ngeen di toog voilà fu ne ngeen jëm foofu la wuy ma tas ma tas
leen si da nekk ci digg bi yéen toog kese toog leen toog leen. non non lii il faut ñu ñibbiwaale nga defaat benn yoon rek. fecckat yi dem leen ñëw leen. dem leen moom kenn rek. moom rek bàyyi dem na. si te yow rek ngay déglu. Papa Ndour yokkal. Perki non il est magnifique ce garçon si te wuy ma yow rek yaa koy fecc tàccu leen si te tàccu leen si te bàyyi dem na ran tas lii moom koo mën a bëreel lii boo ko defee da nga koy daal. d'accord ngeen wala d'accord leen. lii mu def nii léegi performance la maa la wax lii. et Youssou leneen li nga xam na nooy gës étoile yéen ñëpp gës xale bi Youssou waaw na nooy da ngeen di wàññi nag il est généreux dafa weesu bëre. gi nga fi mu dëkk waaw jàmm gën xale yi fay liggéey yëpp ñii ñëpp moo leen jox métier. maa la wax lii. dafa am benn geste ba mu def. benn xaritam. bu ñuy wax Fodé. oui bu daan bëre di ànd ak moom. ni li tax muy bëre. dafa bëgg jëndal yaayam kër. yàlla def suñu borom jël ko. mu bëre combat 60 et quelques millions xam nga 70. ne waajuram xaalis bii duma ci lekk dara. sama xarit bii génn àdduna laa ciy tabaxal yaayam kër. tàccu leen loolu waay. tàccu leen li tawaay. Ovation fils. bàyyi dem ba wuy ko. kaay. loxo yi. bàyyi fan bi yëpp nit mi. waaw waaw. boo bëgg mu dellu fa. wuran. tas. tas. wax gi gis. fekk du wuran gis. jeex na waay jeex na tàccuwaat nañu Siteu waay. Siteu merci fils Lions yi yéen a ci des. oh là là. Baye Dieye. ba ñëw ma ñëw. batak bi jël. gis nga ne. la ilaha bu ka bàyyi leen ma defatee ne leen Youssou Ndour ñëwal. waay jëm Sangomar Massa